Mes pensées vont d'abord à celles et ceux qui nous ont quittés cette année. Je prie pour leur repos éternel et présente mes condoléances émues à leurs familles. J'adresse également un message de courage à tous ceux qui affrontent la maladie, les rigueurs carcérales ou l'adversité du quotidien. Le Sénégal ne détournera jamais son regard de vos peines. Je rends un vibrant hommage à toutes les femmes du Sénégal, infatigables travailleuses et gardiennes du temple familial et de l'équilibre social de notre pays. Je salue nos compatriotes de la diaspora dont l'engagement et la détermination font rayonner l'image de notre pays partout dans le monde. Je tiens à vous exprimer la reconnaissance de la nation. Je rends aussi un hommage appuyé à nos forces de défense et de sécurité. Votre discipline, votre professionnalisme et votre courage garantissent notre souveraineté et contribuent significativement à la paix et à la sécurité dans le monde. Mes chers compatriotes, il ne saurait y avoir de véritable progrès sans une paix durable. C'est pourquoi l'une de mes priorités reste la paix définitive en Casamance. C'est un impératif pour permettre à tous les projets de développement portés par la vision Sénégal 2050 dans le pôle économique sud de voir le jour. Dans cette perspective, j'ai initié le plan Diomaye pour la Casamance, afin d'accompagner le retour des populations déplacées et de soutenir le processus de paix en Casamance. Je sais par ailleurs que chaque foyer sénégalais aspire à de meilleures conditions de vie, à une justice sociale accrue et à la certitude que l'État sert véritablement l'intérêt général. C'est pour répondre à cette légitime aspiration que le Premier ministre, M. Ousmane Sonko, à qui je réitère ma confiance absolue, a présenté devant l'Assemblée nationale sa déclaration de politique générale. Il y a détaillé les grandes orientations de notre programme de gouvernement adossé à l'agenda national de transformation Sénégal 2050 pour redresser le pays et replacer le citoyen au cœur de l'action publique. C'est dans ce même esprit que nous avons choisi la concertation et la consultation comme fil conducteur de notre gouvernance, afin de faire de chaque citoyen un acteur décisif de la rupture et de la construction nationale. Les assises de la justice et les états généraux du transport ou de l'industrie, déjà tenus, en témoignent éloquemment. Cette démarche se poursuivra à travers les assises nationales des DARA et les concertations sur l'enseignement supérieur, ainsi que dans d'autres secteurs, pour renforcer l'adhésion et la participation de tous. Par ailleurs, au courant du premier trimestre 2025, le gouvernement lancera la plateforme Ligueyal Sereo, qui permettra à chaque Sénégalais, d'ici comme de la diaspora, de déposer sa candidature au poste public en compétition ou de proposer des projets et opportunités d'investissement. J'ai déjà instruit le bureau organisation et méthode de travailler à l'identification des postes clés devant être mis en compétition, de proposer des modèles types de fiches de poste et des règles d'organisation et de fonctionnement du comité de sélection des candidats qui me seront soumis au bout du processus pour nomination. Mes chers compatriotes, malgré les défis et les incertitudes rencontrés en 2024, cette année charnière aura surtout été marquée par l'expression d'aspirations majeures, défendues au prix de grands sacrifices, par la vigueur de la raison démocratique et par l'émergence de perspectives porteuses d'espoir. En effet, le 24 mars 2024, vous m'avez largement accordé votre confiance, m'offrant ainsi le suprême honneur de présider aux destinées du peuple sénégalais. Dans une logique démocratique et une belle cohérence électorale, vous avez confirmé et parachevé votre choix dans les urnes le 17 novembre dernier, en nous confortant d'une majorité parlementaire incontestable.
Le mandat populaire est ainsi clair et sans équivoque. Il nous appartient de le dérouler avec rigueur, fidélité et dévotion. Je m'y engage. À cet instant solennel, je voudrais rendre grâce à Dieu et remercier le vaillant peuple sénégalais pour sa grande maturité démocratique, saluée et reconnue dans le monde entier. Pour ma part, j'ai minutieusement décrypté ce puissant message venu des urnes. Dans leur grande majorité, les Sénégalais nous ont prêté les clés pour ouvrir les portes du changement systémique, ainsi que les fenêtres de la transformation nationale, dans la droiture, la probité et l'exemplarité. Djub, djubal, djubanti. C'est dans cette logique que j'ai pris un nouveau décret organisant le comité d'orientation stratégique du pétrole et du gaz, COS-Petrogaz, pour y donner plus de place à dans la droiture, à la société civile et l'exemplarité. Djub, djubal, djubanti. C'est dans cette logique que j'ai pris un nouveau décret organisant le comité d'orientation stratégique du pétrole et du gaz, COS-Petrogaz, pour y donner plus de place à l'opposition, à la société civile, aux syndicats et à l'ordre national des experts. J'entends ainsi garantir une exploitation optimale et transparente des ressources pétrolières et gazières au profit de l'économie nationale et des générations actuelles et futures. Toutefois, force est de reconnaître qu'aucun changement, aucune rupture n'est possible dans un environnement de corruption endémique. Si nous voulons le changement, nous devons résolument être prêts à nous réformer nous-mêmes, dans nos comportements face au bien public et dans notre manière de servir la collectivité. Voilà pourquoi, au-delà de la modification de la loi portant statut général de la fonction publique, 4 lois sur la transparence et la bonne gouvernance seront soumises à la représentation nationale. Elles portent sur la protection des lanceurs d'alerte, la réforme de l'organe de lutte contre la corruption, l'accès à l'information et la déclaration de patrimoine. Concernant la déclaration de patrimoine, elle sera généralisée à tous les agents de la fonction publique sans exception, ainsi qu'à tous les postes électifs ou nominatifs impliquant une gestion budgétaire, quelle qu'en soit l'importance. Les modalités de publicité et de mise à jour des déclarations souscrites seront définies par la loi. Mes chers compatriotes, je suis pleinement conscient des difficultés que les Sénégalais ont traversées ces dernières années. C'est pourquoi, face à la vie chère et malgré une conjoncture économique plus que difficile, dès les premières semaines de mon mandat, le gouvernement a pris des mesures concrètes pour soutenir les producteurs locaux et réduire le prix des denrées de première nécessité. D'un autre côté, les réformes institutionnelles en cours avec la suppression du Conseil économique, social et environnemental et du Haut Conseil des collectivités territoriales se poursuivront au courant de l'année 2025. Le comité restreint que j'ai déjà mis en place pour l'identification des lois et décrets à prendre ou à abroger est à pied d'œuvre pour matérialiser les consensus forts issus des assises de la justice. Par ailleurs, l'inflation notée des partis politiques, favorisée par une application trop laxiste des textes en vigueur, a conduit à une fragmentation excessive et à une inflation préoccupante, préjudiciable à une respiration démocratique de qualité. Dans un avenir proche, des concertations sur notre système politique se tiendront dans le but d'y apporter plus de lisibilité, plus de transparence et de rationalisation. Toutes ces réformes, comme d'autres, visent uniquement à rapprocher l'État des citoyens, à mieux prendre en charge leurs aspirations et à asseoir les bases d'un Sénégal fier de ses valeurs et intransigeant sur sa souveraineté. La diplomatie sénégalaise, fidèle à sa doctrine, continuera à promouvoir les idéaux de paix et de justice, tout en apportant sa solidarité agissante et son soutien actif aux peuples opprimés du monde.
Tous les amis du Sénégal seront traités comme des partenaires stratégiques dans le cadre d'une coopération ouverte, diversifiée et décomplexée. D'ores et déjà, j'ai instruit le ministre des Forces armées de proposer une nouvelle doctrine de coopération en matière de défense et de sécurité, impliquant, entre autres conséquences, la fin de toutes les présences militaires des pays étrangers au Sénégal dès 2025. Mes chers compatriotes, prenons le temps de nous regarder dans le miroir de notre histoire et de nos valeurs, pour nous rappeler qui nous sommes, d'où nous venons et où nous aspirons à aller. Au-delà des réformes et des politiques, arrêtons-nous un moment pour évoquer en profondeur ce qui nous unit. Cette exigence d'unité et de fraternité quasi existentielle pour bâtir l'avenir que nous voulons nous rappelle l'importance de cette communion nationale autour de la même flamme de l'espoir, de la solidarité et du vivre ensemble. Dans un esprit d'humilité et de détermination, nous construisons pierre après pierre le Sénégal que nous voulons. Cette œuvre exige la mobilisation de toutes les énergies et s'appuie sur un esprit de solidarité, de tolérance, de don de soi et de dépassement. Des épreuves les plus dures de l'esclavage aux luttes contemporaines pour l'indépendance et la démocratie, en passant par la colonisation, nous avons démontré avec constance une résilience inébranlable. C'est dans cet esprit et par devoir de mémoire, de vérité et de justice que nous avons commémoré pour la première fois l'anniversaire du massacre de Thiaroye. Nous avons voulu d'une part rendre hommage aux victimes et graver leur mémoire dans notre conscience collective. Et d'autre part, jeter les bases de la restauration de la vérité historique sur cet épisode tragique de notre histoire. La même dette morale nous engage aussi envers les victimes des événements survenus entre mars 2021 et février 2024 et leurs familles. Nous ne pouvons rechercher la vérité sur des faits survenus il y a 80 ans et accepter l'omerta sur les événements tragiques vécus ces 4 dernières années. Ce faisant, il ne s'agit pas d'une revanche à prendre, mais d'une justice à rendre aux victimes et à leurs familles, de les apaiser et de réaffirmer la sacralité de la vie humaine. Mes chers compatriotes, ma conviction profonde est que nous sommes un peuple singulier, un peuple aux racines profondément ancrées dans la diversité de nos langues, de nos coutumes et de nos valeurs, mais qui a su faire de cette diversité une grande force. Fort de cet héritage, il nous appartient aujourd'hui d'écrire un nouveau chapitre de notre histoire, où notre souveraineté est pleinement assumée, notre justice réellement vécue et notre prospérité partagée par tous. Le ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Pour cela, nous devons plus que jamais nous rappeler qui nous sommes et nous revêtir du manteau majestueux hérité de nos devanciers, fait de valeurs précieuses que nous avons pris l'engagement de remettre au cœur de notre projet de société et de promouvoir. En ma qualité de gardien des institutions et garant de l'unité nationale, tout en encourageant l'expression libre, constructive et plurielle des idées, je resterai vigilant et intransigeant face à toutes les menaces sur la paix, la stabilité et notre bien commun. Au demeurant, je garde à l'esprit que nous devons conjuguer fermeté sur les principes et ouverture d'esprit pour préserver l'équilibre de notre démocratie et la cohésion de notre pays. Mes chers compatriotes, grande est ma préoccupation quant à la montée du communautarisme et des discours de haine qui se propagent parfois dans les médias traditionnels et très souvent dans les réseaux sociaux. Ces dérives nourrissent la division et fragilisent le socle commun que nous avons patiemment édifié, la cohésion sociale et la stabilité qui sont la même de notre nation. Nous devons tous prendre conscience que le Sénégal souverain, juste et prospère que nous travaillons à matérialiser pour le bien de tous, ne verra le jour que dans l'unité.
Conscients de ce que nous sommes un peuple en compétition avec les autres, entretenons le culte du travail bien fait et de l'excellence, afin de prouver au monde, par des réalisations concrètes, que le Sénégal a les ressources humaines de qualité pour accomplir de grandes choses. À notre jeunesse, ardente et créative, je vous encourage à développer vos talents, à innover et à vous ouvrir au monde en restant ancrés dans nos valeurs. Votre énergie et votre détermination sont les véritables moteurs de notre pays. Le gouvernement sera à votre écoute et à vos côtés pour vous soutenir et vous aider à vous réaliser, à être utile à vous-même, à vos familles et à votre pays. Ensemble, prouvons que le Sénégal est une terre de promesses et de possibles, et édifions un Sénégal uni, souverain, juste et prospère pour les générations actuelles et futures. Bonne et heureuse année 2025, que Dieu bénisse le Sénégal et l'Afrique déwénati. Mbokki Sénégal, pour les générations actuelles, gannaaw bi ma leen nuyoo yéen ñëpp ku ne ci turam ak santam, maa ngi nuyoo di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ci réew mi. Guddi gi tey di mujjantelu guddi ci at mi, sabab la ci ku ne mu xoolaat li ci moom ak nu mu doxalee digganteem ak ñu mu bokkal réew mi, waaye diggante tamit ak réew mi ci boppam. waaye tamit sabab la ci ñun ñu xoolaat fan lañu jóge ak fan lañoo bëgg a yóbbu réew mi. waaye balaa may sori, ku ne ci yéen maa ngi koy nuyuwaat di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ci at bu bees bii nga xamante ne ñu ngi ciy dugg. di ko ñaanal ku ne, waaye di ko ñaanal tamit ku nekk ak njabootam, di ko ñaanal Sénégal yépp. di ñaanal ñi nga xamante ne ci at mi ñu jóge bàyyeeku nañ fi, di leen ñaanal yàlla yërëm leen te xaare leen aljana, di masawu seen njaboot. di encourager tamit ñi nga xamante ne feebara ngi ci ñoom, wala ñu nekk ci kaso yi, wala sax ñoo xam ne bés bu ne ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu bare bare. di leen xamal ne Sénégal du leen mosa woon gannaaw. di sargal tamit jigéenu Sénégal nga xam ne duñu sonn duñu tay jàpp njaboot gi, waaye tamit téye réew mi ndax seen njàmbaarte. di nuyu di jaajëfal suñu mbokk yi nekk ci bitim réew, mu wóor ñu ne seen xel yépp a ngi ci biir Sénégal. waaye tamit ñu leen sargal ci ni ñu taxawoo bitim réew ba Sénégal wéy di am woy wu rafet bu mu am. ñu di leen wax ne Sénégal amal na leen njukkal gu rëy a rëy. di delloo njukkal googu nag ñii di suñu force de défense et de sécurité, ndax seeni yar ak seen professionnalisme, waaye tamit seen njàmbarte moo tax Sénégal taxaw dëgër ba pare di jàppale yeneen réew ngir jàmm delluwaat fa ci biir àdduna. mbokki Sénégal, suqaliku ak avancement fu muy am rek jàmm fa am. loolu moo waral fii di Casamance ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan ngir jàmm delluwaat fa. suba ak ngoon guddeeg bëccëg lu ñuy nas ci pexe di ko waxtaanee yépp ngir jàmm amaat la fa. ndax ci anam yooyu rek la ñuy mën a suqali Casamance, profité ci potentialité rawatina ci luñ ci mébét ci vision Sénégal 2050. loolu moo waral ñu indil leen plan Diomaye pour la Casamance ngir gunge ñépp ñi nga xamante ne jóge woon nañ fa te nekkaat di dellusiwaat, dalal seen xel, gunge leen tamit ci ni ñu toogaate. waaye tamit fexe ba loolu doon loo xamante ne nit ñi dañ ci sukkandiku pour waxtaan gi mën a yomb. waaye xam naa tamit ci njaboot goo dem, sénégalais boo dajal ku ne mu ngi xalaat naka lay nekkaatee ci nekkin gu gën, waaye tamit naka lay fexe ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci. waaye tamit sénégalais yépp nas nañu xeex ko tamit pour mu wóor leen ne état baa ngi taxaw ci intérêt général, maanaam li ñëpp bokk ñu sàmm ko. ngir taxawu ci jafe-jafe askan wi moo waral premier ministre Ousmane Sonko ma koy jaajëfal di rafetlu liggéeyam
dem fële ci pencum ndaw réew mi ngir wax naka la fas yéene doxalee ci at yi ñuy dem sukkandiku ci agenda national de transformation Sénégal 2050 ngir yëkkatiwaat réew mi waaye tamit ngir joxaat Sénégalais bu ne luy àqam ci biir luy doxal réew mi noonu lañ ko fas yéene wéyal ci waxtaan ndax ñoo bokk réew mi war ko pencoo war ci diiso di am solo Sénégalais bu nekk jàpp ne liy doxal réew mi ci loxoom la nekk mu bañ ko xaar ci keneen loolu moo tax bu ñuy waxtaane waat yoon ñëpp lañ ci woo bu ñuy waxtaane waat transport ñëpp lañ ci woo bu ñuy waxtaane waat industrie noonu te noonu lañ ko fas yéene wéyale ndax ñoo bokk réew mi ci beneen anam ci ndorteelu atum 2025 gouvernement bi dina ubbi plateforme ñu koy woowee plateforme liggéeyal sa réew buy may sénégalais bu ne fu mu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mu mën a déposer candidature am ci poste yi nga xamante ne dañ ko ubbi ngir nit ñi jogante ci ñu jël ci ku ñu gën a xarañ waaye tamit doon opportunité bu ñuy jox sénégalais bu nekk ak fu mu mën di nekk bu amee projet mu xamle ko bu amee ay partenaires mu xamle ko mbokki Sénégal jafe-jafe yi bari woon nañu ci atum 2024 waaye at la boo xamante ne askanu Sénégal wone na xarañteefam wone tamit que gëm nañu ay valeurs démocratiques ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2024 jël ngeen réew mi teg ko sama loxo ñu ñëwaat 17 novembre 2024 ba tey ngeen gën ñoo dëgëral jox ñu majorité parlementaire bu kenn naatable xam nañ bu baax li ngeen bëgg ci suñu loxo la des ñu doxal li nga xamante ne moom ngeen di xaar ci ñun waaye dama bëgg a taxaw rek ngir jaajëfal sargal bu baax askanu Sénégal ndax ñi jafe-jafe yi am wane nañu ne am nañu maturité démocratique ba loolu la ñu nawee ci bitim réew man de dégg naa bu baax message bi nga xamante ne joxe ngeen ñu ko ci urne yi te xam naa li ngeen bëgg mooy ñu ubbi buntum soppi ak buntum naataangi ak buntum rupture waaye doxal ko ci jubal ak jubanti loolu moo tax ba ma dal di jël décret bi nga xamante ne moo organisé woon le COS-Petrogaz di saytu lépp loo xamante ne ci wàllum pétrole ak gaz bi feeñ Sénégal gën ko yaatal jox place yu gën a bari opposition gën ko ubbil société civile waaye tamit ubbil ko syndicat yi ak ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc ñu jëm ci wàllu yooyu li ma ci namm mooy lii nga xamante ne mooy meññeemteefu réew mi mooy ressources naturelles yi ñu mën ko jëfandiku ngir njëriñu ñëpp ci ñi fi nekk tey waaye tamit ñiy ñëw ëllëg waaye nag nañu xam ne te nangu ne changement ak rupture mënul am ci fenn foo xamante ne guerre dafa law sax fa dakk bu ñu bëggee changement ku ne ci ñun war na pare ci moom ci boppam changer ci nu muy gisee loo xamante ne dañ ko ndenkaane la te ñëpp bokk ko waaye tamit ci nu muy liggéeyee ci digganteem ak li nga xamante ne moom la ko réew mi dénk loolu moo waral ba ñu taxaw ci modifier loi bi nga xamante ne mooy loi portant statut général de la fonction publique di tënk naka la fonctionnaire yi war a taxawee ci seen liggéey waaye namm ci tamit transparence ak bonne gouvernance ñu fas yéene nag tëgg ñeenti loi ngir aar lanceur d'alerte yi waaye tamit gën a dooleel kuréel bi nga xamante ne mooy xeex guerre fexe tamit ba citoyen bi fu mu mënti nekk xam lu xew ak ñépp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci biir gouvernement bi wala ci fonction publique ñu ne leen ñu yaatal ba ñépp di def seen déclaration de patrimoine muy doon ci agent fonction publique yépp waaye tamit nar a tënk ñépp ñi nga xamante ne dañoo am fonction élective maanaam dañ leen élire wala ñu nommé leen ci fi ñuy gérer budget mbokki Sénégal xam naa ne jafe-jafe yi bari nañu lool ci at yi ñu weesu loolu moo waral bi ma toogee rek
daanaka ay semaine rek laa def fexe ba ñu wàññi dund gi. Gouvernement bi def na ci nag lu mu mën donte jafe-jafe yi bëri woon nañu ngir jàppale ñëpp ñi nga xam ay béykat yi waaye jàppale tamit yeneen producteurs yi waaye fexe ba sénégalais bu nekk foo nekk nga sentir ne wàññee ko am na. ci weneen fànn lépp loo xamante ni jàppoon nañu ne luy yàq xaalis la mel na conseil économique social et environnemental wala au conseil des collectivités territoriales ñu seeyal ko. ay réformes yu ni mel dinañ ko wéyal ngir gën a jël xaalis boobu dugal ko ci foo xamante ne njëriñ nga fa. comité bi nga xamante ne teg naa ko nag gannaaw bu ñu waxtaanee wàllum yoon mu ngi liggéey ngir li nga xamante ne déggoo nañu ci ñu mandargal ko mën ko tamit appliquer. mbokki Sénégal bu ngeen seetloo bu ñu waxantee dëgg rek tamit parti politique yi bari nañ Sénégal lool te gis nañu parti politique yu bari li ñu war a wàccoo ak yoon wàccoo wuñu ko. yàgg nañu leen ci seetaan nag waaye tamit loolu fokk mu dakk ba ku bëgg samp parti politique nga samp parti politique waaye nag nga wàccoog li la yoon teg muy charte yi nga xamante ne mooy tënk képp koo xamante ne dafa am parti politique. waaye duñ ci forcer dara ndax loolu du suñu méthode. dinañ waxtaan ak ñëpp ngir fexe ba langue politique gi gën a leer ba parti politique bu ci nekk nga nekk ku représenter dara ak koy liggéey pour éveiller conscience démocratique citoyen yépp. réforme yooyu yépp ñuy wax nag lenn rek ko lal mooy naka la ñuy fexee ba nguur gi état gën a jege citoyen bi maay sénégalais bu nekk mën a taxaw tamit ci lay mébédam ngir mën a taxawal tamit samp Sénégal boo xam ne dafa taxaw ngir jëmal boppam dëggal boppam ci fépp foo xamante ne ay réew nga fay daje. diplomatie sénégalaise am na luñ ko baaxee di ko bàkkee mooy liggéey ci fépp ci biir àdduna ngir jàmm mën a sax ci biir àdduna waaye tamit jàppale ñi nga xamante ne dañoo neew doole ñu di leen noot ci ay askan ci biir àdduna. bu loolu weesoo nag képp koo xamante ne xarit nga ci biir Sénégal dinañ la jàppee xarit gën a jëflante ak yow waaye tamit ubbeeku ci ñëpp te tamit sàmm seen intérêt Sénégal. loolu moo waral ma diggal ministre des forces armées mu xool naka la sumbeeg waxtaan ñi nga xamante ne seeni militaires yaa ngi ci biir Sénégal te war fii jóge ndax wax te yàlla nag yàgg nañu fi lool te amatuñu liñ fiy def. mbokki Sénégal dama leen di woo ngir ñu waxtaanaat xoolaat ñun fu ñu jóge ñun ñooy ñan lan mooy suñu mbaax ak fan lañ bëgg a jëm. gannaaw réforme politique yi ak réforme institutionnelle yi dina baax ñu taxaw seetlu tamit li nga xamante ne dañ ko war a sàmm te mooy lu ñu boole. askanu Sénégal yàgg naa daj metit ci balaa ñuy dog buumu jaam ci bu ñuy xeex pour am indépendance ci xeex yi mujj rekk pour samp démocratie waaye yàgg nañoo wone ne que askanu Sénégal ay jàmbaar dëgg lañu askan ñu bañkat lañu. loolu moo tax baren gi ñu fas yéene woon te def ko indiwaat anniversaire u massacre Thiaroye 1944. liñ ci namoon mooy sargal ñi nga xamante ne boomoon nañ leen ci Thiaroye waaye tamit delloowaat dëgg bu ñu bëggoon nasaxal ci li xew foofu Thiaroye. waaye fokk ñu nangu ne mënuñoo nekk di jéem a leeral loo xamante ne xew na fi juróom-ñett fukki at ci gannaaw ba pare fàtte li nga xamante ne barke de moo njaay la xew biir Sénégal diggante mars 2021 ak février 2024 ay bakkan yu bari rot fii ci Sénégal. ni ñu amalee ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Thiaroye 44 ñu boom leen juróom-ñett fukki at ci gannaaw pour leeral lépp noonu lañu amee tamit pour leeralal ñi nga xamante ne boom nañu seen mbokk seeni doom ak seeni xarit. liñ ci ut nag du benn feyeeku ndax dañoo jàppalul kenn dara sax bay feyeeku waaye ñi nga xamante ne loru nañ ci dañoo soxla xam lan moo xew balaa ngay baal dangay xam kan moo la tooñ te soxla nañu ko seen njaboot soxla nañu ko. waaye tamit dafay baax képp kuy politicien kuy toogaat ci biir réew mi mu xam ne bakkanu doomu aadama du lu ñuy foowe.
mbokki Sénégal li ma gëm mooy askanu Sénégal askan gu yàlla teral ndax bëri nañ ay làkk yi fa nekk bëri nañ ay waasu bëri nañ ay xeet bëri nañ ay kuréel waaye loolu dañ ci mës a tënk ko doon ci def mu doon doole ci ñun mësul nekk lu ñuy feewale loolu moo tax ba li ñuy donn noonu ci maam yi muy doole ci ñun dañ ko war a sàmm bu baax a baax sukkandiku ci nag pour liggéey loo xamante ne ku ne dinga ci gis sa bopp ba lu ci meññ rek doon lu ñëpp bokk ñëpp jot ci waaye day am solo ñu bañ a fàtte mukk ko ñu doon ak fan lañ jóge jël ci ndono yooyu ci mbaax jël ci ndono yooyu ci jom ci fula ak fayda delloowaat ko ci lépp loo xamante ne moom la ñuy liggéey moo waral ñu woote liggéey ci réew mi ci njub ci jubal ak ci jubanti ci sama responsabilité wu gardien des institutions ak l'unité nationale donte dinañ fexe ba ku nekk loo xalaat nga mën ko wax muy doon njëriñ ci réew mi wuute sax mën na am réeroo bañ a am nag mooy waral waxtaan am solo waaye bu wuute dem ba doon loo xamante ne dafay faagaagal jàmm ci biir réew mi wala muy yàq loo xamante ne ñun ñëpp ko bokk xam naa ne loolu dina laaj waxtaan lu bari dina laaj wax ak ñëpp ñoo xamante ne dañuy yàq pour ñu dellusiwaat seen xel waaye dina laaj tamit lépp lu état war a taxawee pour sàmm loolu nga xamante ne mooy suñu alal muy jàmm ji nekk ci biir réew mi ñu taxaw ci mbokki Sénégal nañu gën a waxtaanaat bu baax te moytoo lu ñuy féewale yenn saa yi nga dégg ay kàddu ci biir télé mu xawlaa tiital lool wala sax ci réseaux sociaux yi lépp loo xamante ne daf ñuy féewaloo di yàq diggante di yàq mbokkoo nañ ko moytu ndax lu ñu donn noonu balaa ngay xam lu muy jar rek nga ñàkk ko wala nga xool ci askan yi nga xamante ne amatuñ ko Sénégal bu ñu woote muy Sénégal bu moom boppam Sénégal buy yoon di dox Sénégal bu am naataange ñu ngi koy liggéey bés bu ne ci ay xalaat ci tamit ay jëf yu ñuy teg waaye loolu moo tax ñuy ci woo ñëpp rawatina nag ndaw ñi ay jàmbaar lañu seen xel ñor na te ñaw na ñu ngi leen di wax ne fexe leen ba bu leen dara tegg ci yoon bu baax bi gouvernement bi soxla na leen te yéen a mën a téye réew mi yéen a koy liggéey lépp loo xamante ne war na ci taxawu leen nekk seen wet dinañ ko def ngir ngeen mën a tekki jëriñ seen bopp jëriñ seeni njaboot waaye tamit jëriñ réew mi mbokki Sénégal dañu xam ne Sénégal dëkk gu yàlla teral la meññeenteef yu bari yàlla baaxee nañu ko waaye tamit jox nañu lu ëpp solo mooy ay nit ñu baax ak ay mag yu baax kon li des mooy ñu booloo mànkoo te liggéey réew mi buñ ko defee Sénégal dina am naataange dina am jàmm maa ngi leen di ñaanal atum 2025 ku jàmm di leen wax ne yàlla na yàlla sàmm Sénégal te sàmm Afrique déwéniti